dafa am jamono boo xam ne dafa am ñoo toogandoo doon waxtaan ak ñoom. bi ngay waxtaan ak ñoom nga ni leen bisa ngi ñëw jàkka yi daañu ko tëj. jàkka yi. bisa ngi ñëw daañu ko tëj. ña nga toogandoo doon reetaan la ba daanu ci suuf daan la loolu da xanaa ñu suñu sët du ko fekkee. mun leen pour nga ni leen pourtant di ngeen ko fekkee yéen. wallaahi wallaahi. yàggatul dara dinañ tëj jàkka yi. wallaahi wallaahi. nga tegaat ci ni leen. waxuma tëj ko sax mais dina am ñu jëm a force di julli. ñu dugg ak seeni dàll. dugg ak seeni dàll ci biir basang yi. ci sa jaar di jàkka yi ak jumaa yi. jàpp imam bi dugal ci oto yi yóbbu. dëgg la dëgg la. léegi nag loolu am. am na ci koo xam ni ba nga koy wax da ko fekkee woon. dëgg la. mu témoin waat loolu ni moom fekk lañ ko waxoon lépp gis na ko moom mi ngi dund koo xam ni. dara jaaxalatu ko. dëgg la waaye li ko gën a jaaxalaat nag gën ko yéem mooy. da nga caa tegaatoon te itam ni. bis a ngi ñëw. duñ jëm ci tëj jàkka yi duñ jëm ci dugal ay dàll ci jàkka. ak ci jumaa yi. waaye dañuy jéem a wàññi jumaa yi. ak jàkka yi. dañ koy wàññi. waaw ndax dañuy dem ba benn jamono ñu bariwaay bi. jaaduwul nañ ko wàññi ci réew mi. léegi nag vidéo boobu mi commencé di circuler. am koo xam ni te yàgg nga ko fi wax yàgg nga wax ni. am na koo xam ni dafay liggéeyal seytaan. te du yëg ni mi ngi liggéeyal seytaan. loolu wax nga ko miraaran. ci alkaw ni wallaahi. am koo xam ni. ci ndofam moom. ci la seytaan di manipuler. ba manipuler ko mu koy liggéey te du ko yëg. am koo xam ni ci jéem a xelam moom xel mu yor xëy na. da jàpp ni moom muus na muus goo xam ni. mën naa jéem a déroulé seytaan na utiliser xelam. ba liggéeyloo ko léegi nag ñu toll ci jamono boobu nga bokk ci ñi war a wax. ndax gis naa vidéo bi. koo xam ni dafa ni. jàkka yeeg jumaa yi ci Sénégal. li président wax. ñu jubal jubbanti. foofu lañu ko war a doore pour wàññi jumaa yi ak ndax dafa bari. loolu lan nga ciy indi pour leer. jaajëf xaas njaga xam naa damay bëgg a wax ni d'abord li may wax buñ koy def ci TikTok. buñ ci dagg dara. fi ma commencé nii di wax. parce que buñ ko defee rek yàq. bu ñu yaakaaree ni boo ko waxee benn partie rek du ñu comprendre li ma bëgg a wax du leer ci ñoom. mooy tax de grâce ñu koy partager TikTok buñ ci dagg dara ci lii may bëgg a wax ci lii. c'est vrai ñi may suivre ñi ma xam xale bi ngay wax Baye Zal la sama doom la sama lépp la. moom dana li ma daan wax yëpp da koy fekk yu bare moom mu ni ma man fekkee naa ko yu pare ñoom ñoom njëkk a song sax ni ma li nga waxoon ni dinañ ma sa tëj jàkka yi. ma ne ko effectivement ma wax leen li tax xëy na damay bañ loolu mu jël trop suñu temps. parce que demal la woon bu ñu paree ci yonent yi rek dañuy def spécial seytaan. mais tamit dinañ def yeneen tamit ci mbaaxu yàlla ak xéewali yàlla yi yërmande yàlla yi. ma ni leen dinañ ma sa tëj jàkka yi mais duñu comprendre pourquoi. parce que xeexu baatin la bu seytaane def xam nga wax naa ko fi loolu. ñu ne ci xeexu baatin yi la bokk. te xeexu baatin yi moo ëpp fuuf xeexu zahir bi. maanaam li ngay gis ci seytaane def ko loo mën a teg baaraam pour xeex diine mën naa ni la 5% la. 95% yëpp baatin la. lu nëbbu la loo dul gis loo dul xam. parce que seytaane iblis. c'est pas un idiot. iblis bu ngeen defee ni nit defee ni mën na ko gën a yeewu. wala ngay xalaat lu mu xalaatul. parce que doo nit amoo xel. wallaay ku taxaw dàkkasanteeg yàlla ni ko lii laay def mu ni ko lii mu ni ko duma ko def man nii laay def. xam gi mu la xam yow nit bu ñu dajal woon nit ñëpp àddina bi yëpp seen xam-xam ci doomu aadama ñu def ko benn bloc. 1% lay représenté ci iblis ni mu leen xamee yéen. kenn nit ku nekk ni mu la xamee xamewul dara ci kanamam ab ci est insignifiant. actuellement ci jamono bi ñu toll de grâce na nit ñi bàyyi xel li ma leen di wax iblis dafa jeter ses dernières cartes. ci jeu bi il a jeté ses dernières cartes utiliser na tout à tey ji mi ngi utiliser tey ji forme yëpp. gis nga tey ji monté nañ ay nit yu ñu préparé yu ñu programmé bien avant wax naa ko bu yàgg. wax naa leen sondage yi ñu doon def dans les pays arabes il y avait combien de non-croyants. non-croyants 5 non-croyants dans les pays arabes. 5% de non-croyants. moo fa nekkoon en 2008. En 2013 ils étaient maintenant plus de 13% de non-croyants en 2013 tout simplement. léegi nag boobaa ak léegi man j'ai perdu kii bi ba xam fu ñu toll. et ils ont te loolu bi ñu koy def dafa am benn liggéey bu ñu doon def di xool ba xam ça marche mooy nañ def ay vidéo jël ñi nga xam dañu am xam-xamu archéologie ñi am xam-xamu science ñi xam xamu histoire ñi am xam-xamu psychologie ñi xam philosophie ku nekk da ngay def ay vidéo jéem a démonter ak gëm yàlla diine l'islam
Seydina Mohamed yëpp nañ ko jéem a démonter nañ ko jéem a dénigrer dañ jënd ay explications scientifiques métaphysiques psychologiques sociales économiques spirituelles philosophiques à tous les niveaux fu nekk da ngay gis nit di def ay émission ay kii di wax lu nekk moo tax ma ni lu nekk di ngeen ko dégg lu nekk attaque bu nekk di ngeen ko dégg ñu def ko l'islam ñu def ko yonent bi ñu def ko alquran bu mu leen jaaxal bu mu leen jaaxal de xam leen ni seytaane dafa jeter ses dernières cartes actuellement dafa bëgg combat bi jeex match bi tas li ñaan match bi tas ci la toll mooy diine jóge fi définitivement ci cooki fin la nekk cooki fin la nekk moo tax force nit ñi dañu war a génn ci diine loolu lañu bëgg ñoom léegi nag bi ma leen waxee loolu parce que su ma la bëggee wax li tax xeexu baatin boobu dina jël suñu temps li tax mu def ko ci tëjum jàkka yi li mu ci jublu mais dinaa ci ñëw beneen jamono bi ñu ko tëjee man ni leen jàkka ju tijji bu gaa yi ñëwee di dugg di jël si imam bi dañuy dugg ak seen i dàll ci biir jàkk mokke di joggate ko dem jàpp imam bi yóbbu dugal ci oto loolu di ma leen ko waxee defe naa ne ay fan lañ ci teg bariwul ñu gis ko ñëw waxaat ma ko ni ma exactement maa ko fekkee ni nga ko waxee noonu la amee man leen dinaa leen ci tegalaat beneen pourtant ñu ne ma ban man leen dinañ ma sa wàññi jàkka yi ba tey nag laa gis idée bi judd idée bi laa wax idée bi judd benn waay wax ko ma wax ko xale sama xale boobu moo tax mu defal ma audio di ma expliquer ne ma yi ma doon wax yow mu ne ma yow sax da nga ko fàtte mu ne ma yi ma wax yëpp da nga ko fàtte lépp maa ngi koy gis xam nga li ma gën a intéresse ci wax ji mooy li may bëgg a wax gis nga nit ñooñu moom kiy wax loolu comprendre sax li muy wax lu ko wax loo ñi koy wax loo wallaahi ñee dana am soit am na ñu ko manipuler wax loo ko soit am na ñu ko conseiller parce que gis naa mu waxee noo xam ni langage boo xam ni du moom parce que man xam naa leen xam naa seeni termes yu ñuy utiliser xam naa ni ñuy manipuler ni ñuy exprimer seeni message bi mu waxee j'ai compris que y a quelque chose bu jógewul ci moom loo xam daf ko capter feneen dañ ko jox ñi nga koy jox nag ñetti position mën na la ko joxe ñett maanaam dama bëgg nga véhiculer yow benn message boo xam ni day yàq mais yow doo ko xam yow ñett mooy nekk soit mu convaincre la nga ñëw man la xoolal liggéeyal la ñun lii lañ bëgg ci dëkk bi lii lañ bëgg ci jamono ji tu travailles avec nous dinañ la jox ay moyens dinañ la soutenir dinañ la jàppale même booy def campagne dinañ la jàppale nga mën a xeex nguur gi fi nekk ñëw falu dinañ la soutenir léegi nag mais ñun suñuy message lii la dañ bëgg tamit message yi nga vraiment nga méyiko c'est des choses à combattre dans la société kooku xam na ni ñii ko bëgg a liggéeyloo ay seytaane lañ yoo xam ne dañoo am lu ñu ko bëgg a utiliser mais moom liñ ko ci dikk muy alal ak nguur jaral na ko mu dem wax ko kooku kenn la dindil am keneen koo xam ni moom comprendre wul ñii lan la leen tax a jóg dañ dikk rek ni ko ñun dinañ la soutenir dinañ la jàppale mais y a pas de souci vraiment et puis am na yoo xam ne message yoo xam da nga ko war a défendre parce que yow tu es très intelligent la société a besoin de toi yow le Sénégal fii Sénégal yow la parce que vraiment idées yi ngay véhiculer c'est extraordinaire non mais c'est magnifique vraiment non noonu la ñuy wax ak yow nii la ñu on est prêt à te soutenir mais ep na idées yoo xam ne il faut nga combattre ko nangam sangam kooku moom satisfaction bi mu ciy am pour impressionner pour wax lu jaaxal nit ñi pour jommal leen daf koy jaral mu dem véhiculer ko maa la ko wax keneen troisième bi moom ignorant la yooyu yëpp xamu ci dara moom dañ ko gis ko rek muy wax rek ñu xam ni kii bëgg na ñu dikk ni ko mais sëñ bi mais yow tu es intelligent et puis yow li ngay défendre c'est vrai quoi mais gis nga et puis man j'ai fait un remarque man gis naa ni jàkka yu xoolal Maroc y a tant de millions de plus 2 fois population Sénégal mooy Maroc te moyen de jàkka lii moo fa nekk Sénégal nag moyen de kii la 200 000 nangam jàkka xam nga loolu ci jàkka yi 95% du ñu fay courant te c'est des mensonges loolu amul jàkka yëpp ay fay courant wax dëgg yàlla jàkka yëpp ay fay courant mu ne 95% économie bi muy coûter nangam gis nga for ban njariñ la am mu ñuy indil yooyu di ñu wax ay jàkka yow lañu la da nga bëgg ñu ut am réew liggéey réew li koy développer li ko y a tellement de choses yoo war a mën a wax mais pourquoi nga ñuy dugg ñu naan ay jàkka yi dañoo bare jàkka yi Maroc ñoo gën a néew parce que ci biir wax vidéo bi sama ngi wax naan soo gisee boo laalee jàkka yi gars yi tëb mooy nangu ñoo fay courant problème bi am duñu fay courant duñu fay ndox nangam te yooyu amul du dëgg amul waaye mais idée bi la bëgg a véhiculer mu judd est-ce que comprendre nga s'il te plaît xam nga nit tubaab buy xeex du xeex forme du xeex action idée lay xeex idée bi dëgg la idée bi pour que pensée bi du am maanaam yow booy révolter du xeex révolution bi mais xalaat bii tax ngay révolter lay combattre lay xeex dëgg la léegi nag boo bëggee tamit juddul benn forme da ngay émettre idée bi da ngay juddul idée bi idée bu juddoo rek maintenant day commencer di propager wu moo tax waa ji mu njëkkee wax waxi dafam yooyu waaw Sénégal li fi nekk ci ay jàkka dafa bëri te duñu fay courant te Maroc ñooñu gën a tuuti bu ko defee yow nit ki danaan mais c'est vrai nangam mu yoon boobu ñu commencé naan mais jàkka yi dafa bëri y a trop de mosquées fay ñu courant te c'est pas vrai dañuy fay courant mosquées yi nekk Sénégal bu ñu ko multiplier wutoon par 5 doyul jàkka ju nekk nit ku nekk na nga am sa jàkka baax na
15 millions de Sénégal 15 millions de jàkka bu ñu ko mënoon am moo ma gënal. wax dëgg yàlla. lu jàkka yi lu mu gën a bare mooy tax réew mi mucc. wax dëgg nañu multiplier jàkka yi par 5 loolu laay ñaan man. léegi nag su ma waxee loolu idée bi juddu am ñu commencé boo xoolee bi ma gisee gis naa ci commentaire ñu bëri ñuy wax loolu quoi mais c'est neexul mu neexul sa waay dañu wax dëgg la quoi non mais c'est vrai quoi non mais parce qu'ils n'ont pas compris. ñi ngi ànd ak moom ci idée bi. oui parce que peut-être ils n'ont pas compris ñenn ñi. duñ comprendre jeu bi ils pensent que ne li ñuy wax ni lu baax la te fekk loraange la. xamuloo li nekk ci jàkka xamuloo présence su xottu jàkka bu benn nit rek di julli xamoo njariñ li ci biir réew yow mënoo ko xam. wallaahi. te tey ji nit ñi egg nañ foo xam ne ñu ci bare dërëm bi sax moo leen gënal seen diine. maa ko wax. léegi bu ko defee nag ci wax boobu bu ko véhiculer bu yàggee dañuy dem si ñu ne y a trop de mosquées vraiment jàkka yi dañu bëri quoi léegi ban nañu jaar pour mën a éliminer jàkka yi dañuy dikk rek daal ni bon voilà koñ bi léegi dañu bëggoon vraiment tabax fi benn affaire boo xam ni à la place du mosquée là ñu tabax fi benn kii boo xam ni voilà on peut faire des prêts habitants yi nekk fii kenn ku am 18 ans ba ko am 78 ans mën nañ la lebal temps par mois 5 millions 10 millions kenn ku nekk ñu lebal la ko par année wala par je ne sais quoi loolu bu ñu ko waxee waa koñ bi ci boppam ñuy génnee seen i marque dem toj jàkka ji. maa la ko wax. ustaas yi génn ni waaw c'est vrai mais jàkka biir moo ko gën yonent bi nee na suural benn jullit moo gën tabax junniy jàkka. yow jàkka yi fee suñu juróomi ni dafa nekk kon tey ji bu ñu fi nekkee tabax ña jël jàkka bi wàññi ko yeneen nit yi dem ci yeneen jàkka yi jullee fa ñu def ci loo xam dafay jariñ nit ñi seen koom-koom yokk loolu lu baax la bu ñu ko défendre loolu. day jub day niru dëgg. te ay fen la du dëgg maanaam atte boobu jubul baaxul. te xamuñu loolu mais noonu lañ koy mën a jaare layal ko ay ñuy tuddee boroom xam-xam. yooyu dikk layal ko lay yu dëgër këcc. yoo dul mën a dindi. te fekk na boobu nit ñi ñoom seen xol toll na foo xam ni dërëm boobu moo leen gën a jàkka ci. buñ ca egsee noonu lay demee xaaj njaga donc je de grâce maa ngi bàyyiloo xel ñëpp dañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. te waajal ko. xeex ko buñ ko nangu. esprit bi laa wax waxuma action bi esprit bi nañ ko xeex. nañu leen jàkka yi nañ ko dolli nañ ko multiplier par 50. ba chaque sénégalais mën a am sa jàkkay bopp nga xam dañuy dajaloo waxin la rek loolu waxin la pour yenn dof yi nga xam ne ñaan waaye kenn ku nekk sa jàkka loolu mooy lan du nekk jàkka parce que nga xam ne dof yoo xam boo waxee rek ñoom noonu la ñuy déggee quoi voilà pour que waxin la rek pour que waree ni bu boobaa ñun bay boo mbooloo mépp ànd dem julli jàkkay Moodu tey bu subaa ñu dem jàkkay Ablaye jullee fa bu gën a soo ñu jàkkay Demba baax na mais jàkka taxawaayu jàkka ci biir réew ci kaw suuf am na lu mu fay liggéey te Sénégal gi loolu ko construire donc xaaj njëkk foofu loolu rek laa ci bëggoon wax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax macha allah am na kon mu ngi noonu léegi benn laaj bi ma lay laajaat ñu doog a dugg nag ci waxtaan wi asxaabul uxduud dafa am ko xam ni waaw mu ngi France ak njabootam waaye ñenn ci ay njabootam dañoo liir benn aaya ci alxuraanul karim parce que jàng nañu bi jàng jotee jàngal lañ leen mais dañ ko traduire ci français ak ci anglais mooy ñi nga xam dañuy utiliser alxuraan bi ci bi ñu traduire ci français ak anglais mais am na ci ñoo xam ni dem nañ ba nar a ñàkk seen diine ñoom pour weddi yàlla ndax ñàkk dégg aaya bi mooy ay fi yàlla di wax ni dagan na ci jullit bi mu am jaamam sëy ak moom bu ko soxlaa am jaamam sëy ak jaam bi bu ko soxlaa léegi nag moom li ko ci xaw li leen ci xaw a déranger ñoom mënuñu ko comprendre mooy lan moo tax yàlla ci boppam moom jaam ñi ba pare di accepter nit di am jaam loolu mooy première cause bi leen njëkk a jaaxal ñoom ñuy lan moo tax yàlla di accepter ba koy wax ci alxuraan ni nit dafay am jaam te ñun ñëpp jaamu yàlla la ñu war doon fekkee ni kon yàlla am na dégg nga ni très bien oui bien sûr mu ni bi des mooy ñëw sëy ak jaam bi noonu te takkoo ko forcé ko loolu viol la lan moo tax yàlla di waxe noonu très bien de grâce fii tamit damay ñaanaat njega lii may njëkk a wax moo ëpp importance tontu bi buñ ko dagg ku koy partagé TikTok jëlal fii may waxee nii tàmbalee ci ba li ma sama tontu bi jeex bu ci dagg dara parce que lii may njëkk a wax moo ma ëppal importance tontu bi dinaa ci ñëw point par point dañ ci tontu ci 3 points yu bokkul bi ci njëkk li ma bëgg njëkk di xam ko c'est extrêmement dangereux mooy ay xale lañu ay jeunes lañu xamaguñu lu bari comprendre lu gën ñu nekk ci benn environnement xam dafa am benn logique bu ñu leen jox benn loo xam ne lii moo jaadu lii jaaduwul lii moo rafet lii moo ñaaw ñiy créer lu rafet ak lu ñaaw dans la société ñan la ay nit yoo xam dañoo dudd ci benn société ci benn moment ci benn temps ci benn éducation seen xalaat ak seen gis-gis loolu moo koy fondé moo koy créer mooy selon environnement bi ñu dund
période bi ñu dund état psychologique bi ñu dund famille bi ñu dundee ni ñu leen yaree ki yaroo ci richesse ak ki yaroo ci pauvreté du ñu bokk xalaatin ki yaroo ci kër goo xamante ni si dafa rëpp ak ki nga xam ne kër goo xam ne dafa isolé wu du ñu bokk gis-gis kenn ku ci nekk say gis-gis day waroo moo tax nit munul tëral lu jaadu ak lu jaadu wallaahi nit xamul justice la justice nit munu ko teg balance boobu nit xamu ko lan moo tolloog lan mën na teg des lois mais justice munu ko mën na imposer ay lois mais munul àtte justice munul le juste milieu lan la xamul loolu parce que selon moom ni ñu ko yaree lay àttee damay joxe toujours benn exemple tey jii bu benn waay sàccoon genn ginaar nga woo fukki nit ci ruq nga ne ko sa waay waa ji ginaar la sàcc nu ñu ko war a àttee du ñu bokk àtte ñoom fukk dëgg la xam nga mën naa am ko dikk ne la sëñ bi waaye kii ginaar la sàcc ngeen ko may ginaar gi te dolli ko 10 000 francs bàyyi ko mu dem ma dëgg la est-ce que boobu baax na addeet baaxul am keneen ku dikk daal ni waaye sëñ bi kii comme ginaar la sàcc nangu leen ginaar gi rek bàyyi ko mu dem est-ce que boobu baax na baaxul ba tey am keneen ku dikk ni waaye sëñ bi comme kii ginaar la sàcc ñaf leen ko nangami yar te bàyyi ko mu dem am ku dikk ni sëñ bi kii da ngeen ko tëj 1 mois rek am ku dikk ni sëñ bi kii comme ponkal mu toll nii ñàkk fayda di sàcc ginaar kii tëj leen ko 10 ans est-ce que gis nga waaw atte yëpp ci aalam ak gis-gisam ci lañ attee kenn ku nekk ñoom këli ni nañ ko bàyyi may ko ginaar gi may ko 2 junni kii ni dañ ko rey parce que ponkal mu toll nii am doole am xel mën a liggéey naan day sàcc ay ginaar kii rey leen ko xam nga kooku xamul leen kooku day mel ku nekk ci dëgg këlee daal ni mais sëñ bi comme kii ginaar rek la sàcc moom lii jarul dara kii dafa ñàkk pexe rek may leen ko ginaar gi bàyyi ko mu dem kooku tamit li mu àtte day mel ni dëgg la parce que kenn ku nekk da nga àtte ci sa tolluwaay d'abord mooy loolu kon nañu xam ni ñun nit ñun ñoo xam la justice mooy lan loolu mooy benn bi ñaareel bi esclave boobu ñuy tuddee esclave amatul bi l'islam bi charia bi l'islam di wax esclave amatul muntu la am kenn mënu ko am parce que esclave ca l'islam lan la woon mooy ngeen dem jihaad jàpp ay prisonniers am ci ñoom droit wu seen bakkan ngeen téye leen ñu joxe ration wala ñu dugg ci l'islam wala ngeen moom leen def leen ay jaam loolu amut fi d'abord muy jihaad parce que chaque point na nga ko jël en compte bul effacer yenn yi jël benn point parti rek jox loolu importance ci li may wax na nga jël lépp na nga mën a am capacité wu mën a boole lépp ci benn enveloppe dagg ko waaw benn waaw comprendre nga mooy xamal bi ci jëkk loolu bàyyil xel loolu ni façon jaam boobu d'abord amatul muy benn ñaareel bi ci topp mooy jaam bi ci boppam jabar ci boppam takk jabar ak jàpp jaam wala jënd jaam lan moo leen wutale dëgg sorewul de sorewul de takk jabar dañ lay laaj càng indi xaalis nga joxe ko ñu ne may nañ la waxu dégg nga wax ñëw ñu dénk nañ la waaw may nañ la ni dénk néew ñu dénk nañ ñëw ñu la ànd leen dañ may nañ la sa jabar nga joxe xaalis boo joxewul xaalis amoo jabar da ngay joxe xaalis waaw da nga koy jënd presque waaw jaam lan la da ngay ñëw ci marché bi jënd ko kon différence bi bariwul diggante takk jabar bii peut-être consensus am na ci d'accord baayam d'accord na te bu fekkee ni tey jii ndaw si mas na sëy tas soxlaatul accord baayam waaw mën na maye boppam benn waaye dikk ni ko dama laa bëgg mu ne ko d'accord ñoo may jox temps mu génnee càng bi joxe jàpp ci loxo bi yóbbu këram te bu ne ko lu ma lay jox mu kon temps nga may jox bu yëkkati jox ko say tabbi da def na moo tax benn tubaab dafa noonu naan le mariage c'est la comment dirais-je maanaam cagatu bu ñu déguisé quoi noonu la ko tuddee quoi c'est la comment dirais-je cagatu bu ñu maanaam bu ñu pas bu ñu déguisé bu ñu lewal d'accord bu ñu teg ci ay règles bu ñu teg ci ay lois cagatu bu ñu daganal ok bu ñu daganal boo xam ne dañ ko teg nañ ci ay logique léegi da ngay ñëw ñaan si indi fukki junni ñu papaam toog yaayam toog ñu ne may nañ la nga joxe fukki junni ñu wàññi fukki junni ba mat ñu lem dugal suñu poos ñu la jël sa jabar yóbbu dégg ko ni mu déggee gis nga s'il te plaît léegi loolu moo jënd jaam ban différence la am c'est pas terrible est-ce que du ci jaam nga gën a am sañ-sañ jabaroo ko sa jabar parce que da nga koo jàpp ci jihaad sa bakkan nga doon teg moo gën a tar yi may wax yëpp du benn rek moo tax de du benn bii rek moo tax mu logique yi may wax yëpp da nga koy boole yow miy déglu
s'il te plaît. yi may wax yëpp da nga koy boole bu ci jël benn rek daal ni lii taxul lii mënul mën a ndax nekk lii nekk déedéet boole lépp. te nga utiliser sa xel te nga am ragal yàlla ci sa xol. te nga sincère bu ñëw ko objectif wu waxuma ñi nga xamante ni si ñooñu l'islam lañ ñooñu j'en parle pas. parce que forcément ils vont se comporter comme ça ak loo mën a wax ni mbaxale rafetal sax ñu la rafetul. parce que ñoom ay ennemis l'islam lañ. ay ennemis mbaax lañu. mais li may wax noonu la. tey jii jaam boobu donc nga jàpp. dafay mel ni soxna si nga takk ci yow. te nga ëpp ci moom sañ-sañ. te période boobu ñu doon dund loolu moo valable période boobu ñu doon dund loolu la laaj. l'islam bi mu ñëwee fexe na ba génnee jaam ci ay technique boo kiiwee lii goreelal jaam boo defee lii goreelal jaam bu fekk jaam bi ñu jàpp ci guerre laax waxuma nga fekk jàmbur buy dox ci àll bi nga dem rek jàpp ko dem jaay ko loolu du jaam de loolu ëpp doole noot ko la dem jaay ko loolu injustice la si l'islam santaaniwul loolu te bu ngeen demee jihaad ak ñoo xam ne du ñu ay jullit ngeen xeex ba jàpp ci ay prisonniers am ngeen ci ñoom droit am ngeen droit seen bakkan parce que prisonnier de guerre su la neex nga exécuté ko amul benn wax un prisonnier de guerre xanaa léegi sax la ñu indi ay consensus yu bees prisonnier de guerre kenn du ko def lii kenn du ko def laa mais bu jëkkoon un prisonnier de guerre lu la neex nga ci def soit nga laaj ko ration yenn jihadistes yi ngay dégg dañuy laaj ay ration joxeel nangam ñuy libéré ko dañuy jàpp nit ni seen woo seen i famille ni leen da ngeen di joxe nangam ñuy jaar fii sax ñuy jaar ci ndox mi di dem sax dañu leen di jàpp di laaj seen i mbokk xaalis waaw considéré leen comme ay prisonniers de guerre te du ñu ay prisonniers de guerre waxatuma laa ki nga xam ne ci jihad la kon donc na nga bàyyi xel ni li ngay tuddee jaam jabar la bu la neexee nga wax ko ndax lépp li ngay def ci jabar def nga ko ci moom lu ko raw ba tax mu doon sa jabar muy ñaar ñetteel bi li ñaaw ak li rafet parce que xale bi day dikk ni lii rafet na lii ñaaw na selon moom mi juddu bërki démb juddu l'an 2000 il n'a pas compris beaucoup de choses ba pare juddoo ci dëkku nasaraan ay tubaab wër ko ak seen i idée facilement ñu embarque ko ci benn kii mais na bàyyi xel loolu na xalaat ci loolu lan mooy lu rafet ak lu ñaaw kan moo koy décider kan mooy esclave ak kan mu dul esclave léegi laa lay indi xam nga ki ngay tuddee esclave nii ban esclavage est-ce que daf fay jeex tu penses que dafa yéex non ci esclavage lañ nekk bi gën a bon dañ ko kii war rek dañ ko wodd comme ni ñu def sëy maanaam diggante sëy ak jàpp-jàpp ni ñu rafetale bi teg ko ci ay logique bi defaruñ ko esclavage tamit noonu lañ ko def dañ koy utal ay kii rek rafetal ko ni la yow diw da ngay xëyal diw ci benn entreprise am 40 ans de ta vie nga koy xëyal benn nit di ko liggéeyal 40 ans ba màgget mu libéré la li tax esclavage boobu moo gën a bon esclavage bële esclave bële yaa ko yor sa kër di ko dundal yaa koy jox mu lekk yaa koy jox mu naan bu feebaree nga faj ko mu am alalam ju mu moom da ngay dégg ñu naan sa alal ak sa alalu jaam yaa moom yow maanaam sa jaam dafa am alalam nga am sa alal yow nga am sa alal ba pare moom alalam soxlawu ko du ko dundee parce que sa alal lay dundee yow moom jaam bi soxlawul sa alal ba pare toog sa kër liggéeyul lijjantiwul courant facture courant bu cher yoonam nekkul ci ceeb bi jeex na lijjantiwul diwlin ji jeex na en tout cas boo indee xar bi mu rey ko fees ko defar ko boo indee kii bi mu togg ko après nga bokk ci lekk nga lekk mu lekk ci njabootam dund ci mu yor jabaram ak doomam nga du leen dundal yow yow bu ngeen xëyee suba yow da ngay xëy takk say bagage dem uti yi léer moom mu xëy tëdd nelaw moom jaam bi bu defee liggéeyam pare day dem tëdd nelaw yow ngay dar-dari ba ngoon jot nga accès sa coono ñëw ñun la yaay sang bi yëkkati boolu añ bi tegal la ko nga jàpp ni sang est-ce que du yow yaay jaam bi dëgg moom mi jaaxaan est-ce que du moom mooy sang bi yow yaay jaam bi yow dëgg loolu nañ si bàyyi xel léegi nag beneen jaam bi nga doon tey muy jaam moderne bii ngay xëyal 40 ans benn nit de ta vie jaam bële bu demee ba màgget dañ koy bàyyi ci kër gi muy taxawal di defi woyof yi ñàkk solo surveiller gone yeeg yu ko mel noonu duñ ko bàyyi mu dem mais jaam bi nga doon tey nag yow boo liggéeyee ba am 65 ans ñu gis ne amatoo doole dañ lay libéré ñu laa ci demal di la jox benn miette boo xam ne mënoo ciy dund ngay taqale di ci kot-koti esclavage boobu moo gën a terrible 40 ans de ta vie chaque jour da nga war a pointe de 8 heures à telle heure boo ñëwee naajee ñëw même bu sa waajur génnoon àddina bala ngaa dem da ngay tàggoo asalaamaaleykum alors man de sama yaay dafa gaañu dama bëggoon ñaan permission pour ma dem ca da ngay demander permission pour dem parce que say waajur dafa génn àddina ñun la may nañ la wala yéen da nga bari looy absenté nga tardé 5 minutes ñu yuuxu la yow kan moo la gën a nekk esclave jaaxal na ma de loolu tu es le pire des esclaves loolu aussi na nga ko ci jël en compte muy ñaar ñetteel bi est-ce que dafa ñaaw léegi nag li ci topp mooy yow en tant que nit en tant que xale boobu bëgg a weddi l'islam ci benn détail bu mu maîtriser wul est-ce que doo xool fukki détails yi nga gis ci bis l'islam te mu rafet est-ce que gis nga s'il te plaît
dama ne li ma wax ni yëpp nañ ko boole ci benn vidéo bu ñu ko dagg ngir yàlla. parce que boo ko daggee rek kiy déglu du comprendre li ma bëgg a wax. day réer yii yëpp yow nga toog alxuraan wax la luy rafet yoo apprécier. bi rafet na mu wax la leneen nga ni lii dëgg la. mu wax la ci science loo mënul lu science warul mën a comprendre nga gis ni dëgg la. mu wax la leneen ci biologie loo xam ni xam-xam mënu ci woon a egg nga gis ni dëgg la. mu wax la ci histoire loo xam ni xam-xam amu ko woon nga gis ni dëgg la mu netti leen ay yoon ci am connaissance astronomique beaucoup de détails alxuraan wax la ko yoo xam ni c'est des vérités absolues te science tey la koy soog a xam. nga jël benn boo mënul comprendre tax nga da ngay weddi lépp parce que bii mënoo ko comprendre kon donc génn naa ci diine yow est-ce que nit nga. doo nit wallaay doo nit. xamal ni d'abord tu es un être humain. bu xamul dara bu limité bu jàngul dara bu tukkiwul fenn wëroo àddina xamoo histoire xamoo diine xamoo yàlla xamoo ko dara kon boo gisee mbir nga gis ci fukk yoo mën a comprendre boo ci gisee benn boo mënul comprendre nga nangoo ko fukk yi nga mën a comprendre loolu mooy nit ko am xel wax dëgg yàlla léegi nga génn ci diine nekk ab yëfat allez-y du sonal kenn ci àddina dund kenn problème ku mu neex nga quitté diine dem nekk yëfat mais nekk yéefar du la musal. du tere yowmal xiyaam nga taxaw fa yàlla dugal la safara. maa la ko wax. bu ne rek su ma weddee yàlla rek man sama yoon nekkatul ci yowmal xiyaam parce que man weddi naa yàlla non non boo weddee yàlla da kay taxaw yowmal xiyaam ñu bu àtte la nga dugg jahanama. maa la ko wax. donc loolu du la ci génnee. nit ki nañu réfléchir bu baax a baax encore une fois de plus ci yooyu. ay détails yoo xam ne seytaan daf ciy jéem a duggee pour jéem a perturber yàq sa pas-pas yéen seen religion bi nangam gàttal ko saboté ko. te du jël contexte yi du jël loolu ni mu tëddee ci domaine yi ci ànd lépp du ko indi. day ñëw rek wax la simplement noonu. donc de grâce loolu amul lii l'islam àtte rek lu mu àtte rek dëgg la lu mu àtte lu rafet la lu mu àtte rek loolu mooy li baax. nit xamul li rafet ak li ñaaw. parce que selon yéen li ñaaw ak selon ñun li ñaaw mën na bañ a bokk. je dis souvent dama koy wax léeg-léeg ma ne tey yu tubaab bu ñëwee di wax ak doom ji sëgg daan ko regarde-moi quand je te parle. waaw dëgg maanaam ñaaw téef la sa baay di wax ak yow nga sëgg. te ñun ñaaw téef la sa baay di wax ak yow ko koy xool. dëgg yaa ñàkk kersa sëgg. yaawu bët waaw. yaawu da ngaa war a sëgg. est-ce que gis nga. ban moo ci baax ñaar yooyu. wallaay selon yéen nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. bul jàpp ni lu ñaaw ci yow rek ñaaw na sa jabaru jiitle sa doomu jiitle takk jabar fase ko nga takk ko kenn nangu koo def te xaraamul waaw dara naw jël donc dafay am yoo xam ne ci say bët ñaawul te ñaaw na am yoo xam ne say bët dafa ñaaw te ñaawul nit nañ bàyyi xel loolu donc même li ñaaw ci yow tey ci ne man de lii jekkul ci samay bët waaye nag donc loolu rek la njëkk parce que damay bañ mu jël temps bi yëpp quoi en tout cas daal lax dari daal li ma wax mooy daganul ci ab jullit mu jëfandikoo benn jëf lu jëf ga xam na àtte yàlla ci jëf ja dëgg la kon yow bul xool li rafet ci wala li ñaaw waaye xoolal àtte yàlla ci jëf jooju d'abord dëgg la loolu am solo macha allah léegi nag